Djiloul Jadid, des jeunes engagés. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أرسل حقدة من لساني يفقهوا قولي يا همة سيقي اهدري لنا بأس المحضري والتلطفي بنصرة تأتي لنا بصبر بقي باتاي نيغي ci téré bo ñuy wax Laxdari yu mag ñi tuddé ko laq jëriñu ngir njëriñ yi nga xamné am na ko bokk ci téré yi nga xamné képp ko xamné góorgóorlu nga ba maîtriser ko lu bari ci sa diina danga ko xam rawat na ci sa wàllu julli wàllu maanaam laab yu yëpp yàlla dana la mën nga mën koo xam ni ñuy laabee ak yi waral sangu yu yëpp danga ko xam nga xamit lan mooy sunna ya lan mooy farata ak lan mooy sunna ya ak lan mooy ngëneel yu bari bu fekkee maîtriser ko danga ko xam kon yaakaar naa démb ñu ngi woon ci farataay tiim ci lañ nekkoon wala démb la wala barki démb ndax démb jànguñ ndax xadara jumaa bi moo taxoon lu ko defee farataay tiim yooyu waxoon nañ la lan mooy farataay tiim ak lan mooy waral tiim daf duggoon nañ ci détails yi bu ko defee lan mooy farataay tiim ak lan mooy sunna yi ak lan mooy ngëneel yi waxoon nañ lan mooy yàq tiim li yàq tiim comme li nga xam ne mooy yàq njàpp rek tiim nag li mu rek futeeg farata moom benn tiim mënta julli ñaari farata benn tiim moom benn farata rek la mën a julli waaye nag tiim may nañ la boo jullee farata ba pare nga teg ca naafila ndigam naafila ga maanaam surtout man nga def ca teg ca safa ak wetar groupe nag bi nga defee jullee gaay ba pare nga bañ faa toog lu yàgg boo xasee ba toog lu yàgg maanaam loola yàqu na bon booy defaat safa ak wetar dangay tiimaat doog cay dem dégg nga bon daal boo tiimalee farata man nga caay teg naafila waaye nag boo xasee nag ba tiimal farata manta julli ñaari maanaam tiim manta julli ñaari farata benn farata rek la mën a julli wax nañ ne waxoon nañ leen ki nga xam ne bu amut njàpp wartal yiñ ko tere te waxoon nañ leen yi nga xam ne moom ci lañ war a tiim ak yi nga xam ne dañ laa xaaye nga tiim ko nga tiimee ko ndax aaye nañ la nga tiim ci lu mel ni bassan aaye nañ la nga tiim ci mel ni maanaam laso wala bâtiment boo xam ne dañ ko laso comme bâtiment yi wala bu ànd ak ciment yooyu yëpp dañ la ko aaye waaye nag liñ la wax nga tiim ca mooy nga tiim ci suuf soo xam ne dara raxu ko di nga ko waaye nag suuf si mën naa nekk suufu ndobi waa nga di nga wax ju baax mën naa nekk yeneen i suuf ba ci xeeru dënnu mën nga cay tiim waaye nag suuf soo xam ne dafa am ciment wala dafa rax dara su boobaa suuf soo sa mënatuta ñu nga ko tiim wax nañ léegi ki nga xam ne dafa amee jànnaaba ba pare te am ngàntal maanaam mën a sangoo amul ndox mu sangoo wala am na ngànt te tiim rek moo fi sës wax nañ ne tiim googu nag man daf cay sàkkoo daganal julli ji waaye munut caay manta wutal sangul jànnaaba man naa manta dindi toj moom mënu ko dindi waaye nag boo tiroon julli ndegam amula ko falaa bu ne dañ caay yéene xaale sàkkoo daganal maanaam waxtu wi kon tey bu loolu jeexee ñu nga ko bon tey ñu ngi war a dalee ci maanaam loolu ñuy wax mbërëg ci lañ war a dalee te ñu gën koo xam ci reegal mu ne faslun aji tàqale la boo déggee mu ne faslun rek jóge na ci wax mu ngi duggaat ci wax aji leeral la aji tàqale la fi la xay di ci mbërëg boo ko xamut mooy reegal mooy li jigéen ñi di gis chaque weer mu ne bi faslun fi la xay di aji leeral la fi la xay di ci reegal mu ne xeeti reegal yi
la bëgg a wax xeeti ngante yi nga xam ne dafay jógee ci jigéen loolu la bëgg a wax pour jigéen di koy déglu xam moom itam naka la war a def mu ne nag wa nisaa u jigéen mu mel ni danga ne mu ne mubtadaatun bi nga xam ne mu ngi tàmbalee gis mbaax maanaam jigéen goo xam ne ba mu juddoo ba léegi mos sa gis deret mu ne ki ko tàmbali nga ne muy benn ki nga xam ne mos sa gis régal muy benn muy xale bi jigéen bi nga xam ne mos sa jigi régal mu ngi doog a gis régal muy benn wa muxtaadatun ak ki nga xam ne moom yàgg na koy gis di nga ki ko baaxoo gis muy ñaar wa haamilun ñetteel ba di nga ko mooy aji biir ki nga xam ne dafa ëmb mu ñett di nga ñett ñii danañuy gis régal danañuy gis deret bu baax na lii la bëgg a wax mu ne nag ki nga xam ne ni mu ngi tàmbalee gis régalam mu mel ne danga ne mu ne aksarul xaydi li gën a bëri ci régalam nga ne mu ne lil mubtadaati ñeexal ki nga xam ne mu ngi tàmbalee gis régalam mu ne mu ne kooku xamsata asra yawman fukki fan la ak juróom kooku daal dañ koy wax na ko sa régal daal demal ba moom fukki fan ak juróom su ñu ne bu fekkee ne passé na fukki fan ak juróom nag mu ne bu faasee fukki fan ak juróom na dem sangu ji te jaamu ji yàlla te xam ne loolu feebar la fukki fan ak juróom parce que mu ngi tàmbalee gis bu xasee ba àgg fukki fan ak juróom te deret ja daggut na dem mu sangu ji xam ne leneen la feebar la mu dem faju ji te dem jaamu ji yàlla muy benn mu ne ba tey walil muxtaadati ki nga xam ne yàgg naa gis régal moom nu mooy def ñu ne kooku kat aadatuha ca aadam ja rek bu fekkee ne bi nga gisee sa régal xam nga ne régal bi yow juróomi fan la daan am jeex su demee ba am juróomi fan te juróomi fan ya jeexut dañ laa wax na nga dolli ca ñetti fan soo ca dollee ñetti fan bu fekkee ne dara ja daggut dangay dem nga sangu ji nga jàpp julli xam nga ñu bëri foofu dañ fee def erreur dañuy yaakaar ne rek dangay dolli ñetti fan bu daggut nga dolli ñetti fan bu daggut nga dolli ñetti fan déedéet loolu demeewul noonu de fekk mooy mate fukki fan ak juróom demeewul noonu maanaam tey bu fekkoon ne sa régal da nga koy gis tey ci juróomi fan yow lii moo doon sa baax par juróomi fan nga koy gis bu jeex na léegi gis nga sa régal bi nga gisee régal bi maanaam toog nga fi ne lu mat juróomi fan juróom benni fan yaa ngi dégg maanaam di nga demee ba am juróomi fan taggu dañ laa wax na nga dolli ca ñetti fan soo ci dollee ñetti fan te ñetti fan yi daggut demal nga sangu ji nga jaamu ji yàlla xam ne loolu feebar la nga faju ji dégg mooy ki nga xam ne yàgg naa gis mbaax moo tax mu ne walil muxtaadati ñeexal na aji baaxoo gis gi aadatuha ci aadaam comme li mu ko daan gis rek fa intama daan dem wéy na nag bihaa ca deret ja dam bihaa ñeexal maanaam mbaax moomu bihaa ca fan ya damm na tàpp damm deret ja saada na dolli salaasata ayaamin ñetti fan bu fekkee ne deret ja dafa continuer na dolli ñetti fan su ñetti fan yi passé mu dal di dem sangu ji dégg nga bu fekkee ne ba tey ci juróom fukki fan la ko daan gis fukki fan la daan am ci moom 10 jours maanaam 10 jours yooyu dañ ko wax ne bu fekkee ne yow la ci 10 jours yi te jeexut daf cay dolli encore ñetti fan su ñetti fan yi passé bu daggut na dem sangu ji te jaam na dem sangu ji te dem faju ji xam ne dafa feebar bu fekkee ne nag moom maanaam fukki fan ak ñaar la ko daan gis mu jeex su fekkee ne fukki fan yeeg ñaar la ko daan gis mu jeex fan ba tey daf cay dolli ñetti fan bu doolee ñetti fan dafay dem faj mu dafay dem maanaam te daggut dafay dem mu faju ji te jaamu ji yàlla sangu ji te jaamu ji yàlla xam ne beneen traite la waaye doolu traite régal bu fekkee ne nag fukki fan ak ñeent la woon kanaa bon benn fan a ci des ci fukki fan yeeg juróom bu fekkee fukki fan ak ñeent la ko daan gis yaa ngi dégg kon su fekkee àgg na ci fukki fan ak ñeent yi setut dafa yaay benn fan la cay dolli moo tax mu ne la maalam tu jaawis fii jéggiwut xamsata asra yawman fukki fan ak juróom ki nga xam ne maanaam moom yaa ngi dégg maanaam yàgg naa gis régalam ak ki nga xam ne maanaam moom itam
gis na régalam waaye mu ngi ko tàmbalee gis yaa ngi dégg fukki fan ak juróom daal bu ko matee bu ko bëggee passé na dem jaamu ji yàlla waaw su boobaa nag maalam tujaawis xam sa tansara yow man fekk jéggiwul fukki fan ak juróom rek bu fekkee ne ba tey fukki fan ak ñeent comme ni ma ko waxee bon benn fan ngay dolli yaa ngi dégg bu fekkee fukki fan ak juróom yi ci lay xem maanaam ta duggee deret ji dogut dangay dem nga sangu ji doo ci dolli dara parce que jeex na kon dolli bi du ne dangay dolli par ñett bu daggul nga dolli par ñett fekk mooy àggee fukki fan ak juróom déedéet maanaam tey bu fekkoon sa aada juróom-ñaari fan la bu juróom-ñaari fan yi matee ñetti fan nga cay dolli muy fukki fan bu fekkee sa aada yow maanaam fukki fan ak ñaar la woon ñetti fan nga cay dolli muy fukk ak juróom bu fekkee sa aada yow fukki fan ak ñeent la woon maanaam fukki fan ak ñeent yooyu benn fan nga cay dolli muy fukki fan ak juróom bu fekkee daggut dangay dem nga jaamu yàlla te faju ji waaye doo fa nekk ñàkk a jaamu yàlla déedéet dangay faju ji parce que beneen deret la waaye dootul deret ci régal bu lay teree julli dégg bon boobu mooy ñaar ñi ki tàmbalee gis régalam ak ki nga xam ne moom yàgg naay gis régal waaw fukki fan ak juróom yi daal mooy laas dégg nga wali laa amee mu des nag aji am biir ji xam naa bëriwul lu may am waaye dafay am ki nga xam ne dafa ëmb ba pare di gis régal day gis deret dégg nga kooku ñu ne bu ëmbee deret ji fan la koy faral di ñëwlee ba'da salaasati ashhurin dana ko ñëwal 15 yawman gannaaw bu mu amee ñetti weer léeg-léeg deret di ñëwal ko dana ñëw ci moom deret jooju dana ñëw ci moom fukki fan ak juróom aw naw yi wala ñaar fukki fan kooku bon dana dem am na deret ju koy feeñu foofu gannaaw bu amee ñetti weer ci ëmb bi am na deret ju koy ñëwal deret jooju mën naa dem ba fukki fan ak juróom mën naa dem ba ñaar fukki fan su demee ba àgg ci ñaar fukki fan te mu ci ëmb bi léegi nag na dem moom itam mu sangu ji te jaamu ji yàlla parce que dootul deret régal moom ñaar fukki fan lañ ko may foofu gannaaw boo xamee ne passé na loolu ba tey ñetti weer yooyu passé dana ko fa ñëwal deret dana ko fa ñëwal léegi-léegi mu ñëwalee fekk xam nga juróom-benn weer ba ba'da sittati ashhurin gannaaw boo amee juróom-benn weer yi léeg-léeg deret ja dafay ñëw léeg-léeg deret ñëw ci ñi koy gis deret jooju moom it dana ñëw moom itam dana am moom itam di nga ko ñaar fukki fan wala wënna waa ak yu niru yooyu di nga ko dana moom it ñëw ñaar fukki fan ak wala lu niru loolu su ko defee nag ñaar fukki fan yooyu moom it boo ca àggee te daggut yaa rek maanaam masalan dangay dem nga sangu ji jaamu ji yàlla dégg nga dangay sangu ji nga dem jaamu ji yàlla xam ne dootu deret yi régal boo xam ne moo lay tee maanaam jaamu ji yàlla demal nga sangu ji te faju ji te julli te dem jaamu ji yàlla moo tax dañoo wax ne deret ji nga xam ne mooy njëkk a ñëw ci régal ki njëkk a gis deret juróomi deret moom la jigéen am di nga ko deret bi mooy njëkk di régal mooy wane ne yow jigéen ji xale bu jigéen bi ci régal day wane ne kii kat ku ko may borom kër mu am doom bu ko yàlla dogalee ci moom maanaam mën na sëy mën na mu kalaf deret joo mooy génn ci moom waaw dégg nga dereti ñaareel ji mooy dereti njuréel deret bi nga xam ne doomu nit ki dafay am doom gis deret ñu mu ñaareel deretu ñetteel bi mooy ko ëmb deretu ñeenteel bi mooy ki nga xam ne dafa gis régalam ba régalam jeex maanaam mu continuer te daggut dégg nga deret jooju nga xam ne encore nit ki dafa ëmb ba war a am doom deret jooju di génn moom la ñuy tuddee dereti mbaaw nga xam ne moom lay njëkk génnee balaa muy am doom loolu lañ koy tuddee dégg nga kon juróomi deret yi moo am ci jigéen ñii nag dañoo wax ne deret yi nga xam ne nit ki daf ko jëlee ci maanaam bi mu ëmbee gis régal am na ci ñoo xam ne dañoo wax ne non loolu du régal leneen la am na ñoo xam ne déedéet loolu régal la ku ci mel ni Ibnu Qasim ak Abu Lubana ñoom dañoo wax ne deret jooju maanaam du régal waaye boo demee ci ngir Imam Malik ñoom dañoo wax ne deret jooju ñoom maanaam régal la waaw ni régal di atte loolu lañ koy atte ba juróomi régal juróomi deret yooyu moo ci am su ko defee mu ne nag bu fekkee ne nag dangaa dem na ba ñaar fukki fan yooyu mat wanawu ak yu niru yooyu fa in xattaxan dem dagg na damm deret ja la fa xat na tàpp ayaamu fan ya xatta tukkamile ba mat xatta toa caxaadam ki nga xam ne maanaam dafa doon gis régal
moo xam ki njëkk gis régal la moom na fexe ba jàpp fan ya nga xam ne moom la am fan yooyu bu ko amee rek na ko jàpp su ñëwatee rek bu fekkee juróom-ñaari fan la bu ñëwatee bu ko ëppee rek na xam ne na faju ji te xam ne dafa feebar ñetti fan rek da cay teg nag bu ñetti fan yi matee te ndangut na dem faju ji ki nga xam ne dafay ëmb masalan moom itam saa boo xamee ne lim ko daan gis ëpp na ñaar fukki fan yooyu yaa ngi dégg moom itam day dem mu faju ji du ca teg moom ay ñaar fukki fan ñetti fan déedéet moom li ñu ko may moom fukki fan ak juróom bay maanaam juróom benn weer ñetti weer yu nekk mën na koo ñëwal waaye bu ko ñëwelee dana ko ñëwal ci fukki fan li ko ak juróom su ñëwee ci fukki fan ak juróom bu fekkee ne maanaam fukki fan ak juróom yi daggut ca kon dafay dem ba ñaar fukki fan ban dana dem ba ñaar fukki fan dégg nga ba kii nga xam ne dafay ñëw moom itam ci juróom benn weer la koy ñëwal bu fekkee ne dara ja daggut moom itam na continuer ba ñaar fukki fan esru na wanawaa ak wala mu dem ba ay maanaam ñaar fukki fan mu teg ko ca bu fekkee daggul nag na bu fekkee daraja dagg naan na jàpp fan yooyu mu xam ne lii mooy aadaam maanaam lii mooy aadaam lii na ko jàpp ba xam moo tax jigéen bu nekk war ngaa góorgóorlu loo xam yow boo gisee sa régal maanaam yan ñaata fan lay am ci yow doo ko jeex waaw mais bu fekkee doo ko jàpp nu mu ñëwee rek doo ko xam parce que léeg-léeg nga war a julli bon te doo julli fekk na am ne deret bii génne ci yow da nga ko war a faju ji waaye teewul laa julli dereti régal rek lañu la aaye ak yenn deret yi pour nga jullee ko mais am na deret yoo xam ne da ngay dem nga faju ji pour julli waaw dégg nga mu ne ba tey boobu nag yooyu jeex na mu ngi yooyu jeex na mu ne walaa yéelu du dagan nag li la xaa idi aji gis régal gi salaatun mu julli ki gis régalam du julli wala saw mun du jaagen muy koor du julli du jaagen muy régal ñu ne li tax parce que bi mu lekkee masalan ba mu daggee garab gi ñu ma leen tere woon ba mu ko daggee ba nàccal garab ga loo tax ñu ne yàlla no ko comme yaa ko nàccal yooyu itam yor mu nekk dañ la nàccal waaw la kulli haal daal wax nañ ne aadama xama suñ maam aw wax nañ ne moo njëkk gis régal am na ñeneen ñu wax leneen nag waaye am na ñu wax loolu li tax nag régal moom boo ko gisee sa julli yi doo ko fay te weeru koor moom danga koy fay ñu ne aadama awa bi mu maanaam gisee régalam ci julli wax laajte wu deful dara dafa noppi rek yàlla it mandu ca waxu ko dara bëri nag di dafa dem moom mu laajte waaw am na si beneen ixtilaaf ñu ne bu njëkk bi dafa laajte ñu jox ko ndigal bëri nag moom dafa jëf te amul ndigal maanaam weeru koor yi dafa ne comme julli gi duma ko fay kon weeru koor duñ ko fay ñu ne ko bon danga koy fay am na ixtilaaf ñu ne déedéet maanaam moom ba mu gisee régalam ci julli léegi nga dafa mandre waxu dara yàlla yi bàyyi ko noonu wéer loolu fay julli yàlla wéer loolu ñu ne bii nag bi nga xamee ne weeru koor nag dafa dem mu laajte ji waaw ñu ne bëri laaj ñu ne dafay waral bëri waral waaw maanaam bëri na looy laaj far lu la am na ku ñëwoon ci imam Asan radiyallahu anhu na ko war na ko man daal naafila kat laa naan ko lu may war a naafila imam na ko demal guddi gu jot nga def téeméeri ndax xam na ki may wax na ko guddi gu nekk ba demee defal téeméeri rek man naa bu fekkoon ne du bëri laaj googu duñ ko sant loolu maanaam moo tax bëri laaj dafay waral bëri waral waaw bëri waral nag buñ la ko tegee loola war na buñ la ko tegee boo bàyyi rek yokkat te boo yokkatee wala yaasu billah mën nga yàqu ne jax la waaw ñi alagoon ñu jiitu ñëw da yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax mu ne moytu leen laaj yu bëri ndax kat ña leen jiitoon la leen alag laaj yu bëri rek moo leen alag parce que da ngay laaj li ngay laaj rek loolu laaj rek am na loolu la ca war dégg nga wax ñu baax waaw su ko defee mu ne ban nga tàpp na mu ne walaa yel du dagam lil haidi ñaal ki nga xam ne dafa gis régal salaatun mu julli ñu ne julli rek mu ne déedéet du yëgal mu julli wala somm du jaageen moo woor weeru koor waaye nag weeru koor da koy fay julli ga nag du ko fay wala tawaafum du jaageen mu wër kaaba ga du jaageen mu wër ko de gannaaw gis nga sa régal boo demee ba ca kaaba ga doo ko wër yow wala masu mushafin du jaageen nga laal kaamilu alquran ñu ne ndax loolu rek la fa la yem ñu ne ko déedéet am na leneen luñ ko xaayee wala duqulu masjidin du jaageen mu dugg ci jàkk
ki amee régal du jaageen muy dugg ci biir jàkka amula droit pour dugg ci dégg waaye nag waxam leexaa war na ko xaddaa u saw mi fay koor ga doona salaati walis maanaam julli ga wa qiraatuha nag ki nga xam ne nag dafa gis régal ndax nag léegi dañ koy xaaye kaamil bi xaaye ko mu dugg ci jàkk ji xaaye ko mu wër kaaba ga xaaye ko yooyu yëpp ndax dañ ko koy aaye mu ne waaw gannaaw xaaye dañ ko yooyu waaye nag wa qiraatu jàng alquraanam jaa'izatun lu dagan la ndax bari na koo xam ne yaa ngi ci daara yi nekk xale bu jigéen da jàng alquraan ba fekkoon dañ la wax na la bul jàng bon musiba am balaa ngay pare mën ngaa fàtte islam lu doy war dégg nga moo ki gis réegal wala yéen du dagan li saw jihaa ñeel jëkkëram far joxaa muy la far joxaa pay ma maanaam ki nga xam ne dafa gis réegal jëkkër ji am droit di ànd ak moom fekk mu ngi gis réegalam soo xamul lim la bëgg a wax mu ne boo xamul lan lim la far joxaa boo xamul lu la bëgg a wax mu ne walaa maa bay na du jaageen walaa maa bay na surutiha waru ko ba tayaha du jaageen la nekk ci diggante jumbox ba ak ñaari bëti woon xanaa loolu moom boo ko xamutee buñ la junjee na nga ko war a mën a xam ah boo xamul ni wul yàlla rek waaw fi ne nag boo xamul li ñu wër yéen mu ne dégg nga mu ne boo xamul lan mooy farju mu ne farju daal boo ko xamul yow jëkkër ji amul droit ànd ak yow ci sa pays mu ne bu fekk ci sa pays amul ci droit mu ne nga bu mel ne da nga ne ko waa lan mooy pays man xaw ma ko mu ne wala maa bay na suróotiha waru ko ba tey xaata tax tax si la mu ne jaaga du jaageen la nga xam ne moo nekk ci diggante jumboox ba ak ñaari bëti woom ya lu ne dafa sango ba pare su sangoo ba pare nag léegi dagan na la moo tax léeg-léeg nga yor soxna mu dagan na lool waaye nag bis ñëw mu xaram ba maa ji wax ah weer yëpp yaa ngi lekk-lekk dagan na la naan dagan na la lépp lu xam ne lu leew la rek dagan na la waaye bis jot di nga ko xaayamuñ la li daganut waaye li dagan nañ la xaaye ci bëccëg a koor moo tax léeg-léeg bis danañ maanaam jamono dana ñëw xaaye loo xam ne bis dana maanaam lu dagan la di nga ci baax waaw man mbir yi duut la ñuy topp waaye yàlla mi ñuy topp la waaye mbir yi duut la ñuy topp waaye yàlla mi ñuy topp la ndax di nga ci baax ndax yàlla mi ñuy topp bu ko neexee li dagan mu xëy ba ci dagan koor na la li daganoon tey bu ko daal xam nga ne ceeb dagan na lekk dagan na naan dagan na waaye nag ci bëccëg a weeru koor taxmu la benn ngaan taxaraam na ci yow ndax dégg nga ci baax séeg sa soxna dagan na heure bu nekk dagan na waaye séeg sa soxna ci bëccëg a koor te amul benn ngant ba tey loolu it sa soxna lew na la ba alxuraan ne na ngeen dikkee seen soxna yi na ngeen dikkee seen i tool fu leen neexee xam naa loolu na gars yi dégguñ ko waaw ñu bëri dañoo am problème waaw ñoom dañoo yaakaar ne dikkeel sa soxna fu la neexee déedéet maanaam lim la bëgg dikkeel soxna fu la neexee dañ la xaaye nga ànd moom ci gannaaw ga dikkeel sa soxna fu la neexee dañ la xaaye bu gisee régal nga ànd moom nga sëy moom kon dikkeel sa soxna yi tool lañ dikkee leen fu leen neexee mooy ne heure boo bëggee sëy moom mën ngaa sëy moom bëccëg mën ngaa sëy moom guddi gannaaw du weeru koor tool bi mën nga ko wër heure bu la neex waaye nag tool bi dafa am buntu booy jaar ci buntu ba ngay jaar wala boo moo tax mu ne nag ata tax si la fekk ba mooy sangoo bu baax amula droit pour jege ko li nga wax ji baax amula droit pour sëy moom laa ci jublu waaye waxuñ nag nga ñàkk ko jege waxuñ loolu mun nga ko jege waaye nag bul sëy moom it ci gannaaw dégg nga waaw bon fu ko defee bon boolu mooy bunt bi nga xam ne mooy buntab jigéen joo xam ne dafa toll ci gis reegal ak ki ko tàmbalee gis ak jigéen joo xam ne dafa ëmb ba pare tey gis reegalam day gis deret baax na mu tàttee wala baax na mu ne faslun aji teqale la aji leeral la fil xaydi ci mbërëg ci reeg te muy mbërëg mooy reegal mu ne wan saa u jigéen mubtada atun bada ki nga xam ne mu ngi tàmbalee gis mbaax wa muxtaadatun ak ki nga xam ne yàgg na koy gis yàgg nay gis baax wa haamilu ak aji ëmb ji ñett ñii la wax nawe ak kasarul xaydi li gën a bëri ci mbërëg lil mubtada addi
ati ñaal ki nga xam ne mu ngi tàmbale gis mbërëg mu ne kooku de xam sa temps rek yow man fukki fan ak juróom la ba àggee ci fukki fan ak juróom yi rek demal nga jaam sangu ji nga dem jaamu ji yàlla te faju ji de walil muxtaadatin ñaal nag ki nga xam ne moom yàgg naa gis mbërëg kooku nag moom ana luñ koy àppal mu ne kooku aadatuha ci aadam rek de bu fekkee ne aadam ji semaine la woon wala juróom-ñaar maanaam semaine la woon bu semaine bi passé te deret ji dagut ñetti fan la cay teg bu ñetti fan yi jeexee na dem sangu ji te jaamu ji yàlla te faju ji bu fekkee ne nag fukki fan ak juróom la woon fukki fan ak ñeent la woon la karaan gis bu boobaa benn fan rek la cay dolli dootu ci dolli at ñaari fan ak ñetti fan benn fan la cay dolli muy fukki fan ak juróom bu fekkee ne fukki fan ak juróom yooyu dagut mu sangu ji te jaamu ji yàlla dégg nga wax ju baax mu des nag ki nga xam ne moom maanaam mooy ki nga xam ne maanaam dafa ëmb mu ne kooku moom ki nga ëmb mu ne kooku maanaam walil hamili ñàlla aji ëmb ji ba'da salaati ashhurin gannaaw ñetti weer xam moom it deret ji dana ko fa ñëwal bu ko ñëwal dana ñëw ci xam sa temps rayoman fukki fan ak juróom war naa yi ak yi niru yooyu te mooy ñaar fukki fan léegi-léegi deret ji ki ëmb moom dana ko ñëwal fukki fan ak juróom dana ko fa ñëwal moom itam bu demee ba nga xam ne deret jooju mën a fukki fan ak juróom te daggut mu dolli ci juróomi fan maanaam muy ñaar fukki fan te daggut suba dafay dem sangu ji te jaamu ji yàlla te faju ji ñëwal ci nga xam ne dañ koy am dañuy ëmb di ko gis mu ne bu boobaa mu ne dana ak yu niroog yooyu maanaam dana dem ñaar fukki fan ak ba fanweeri fan maanaam dana ko dem bu fekkee ne jeexut dagg daraja bu fekkee ne daraja dagg na jàpp ne loolu moom bu ëmbatee loolu mu ne su ko defee nag mu ne hatta tukamila ba mooy matat aadata aadam mu ne walaa yéelu du dagan nag lil haa idi ñaal ki nga xam ne dafa gis reegal salaatun mu julli du jàggeen muy julli wala sawmun du jàggeen mu woor wala tawaafun du jàggeen mu wër kaaba ga wala masu mushafin du jàggeen mu laal alquran kaamil alquran wala doxulu masjidi du jàggeen mu dugg ci jàkka wa alayha dana ko war nag xaddaa u fay saw mi koor ga de doona salaatin wala julli gi moom du ko fay waaye koor gi moom loo ca am ca ay bor booy boo jàpp ko danga koy fay wa qiraatuha jàng alquranam nag jaa'izatun lu dagan la man nga jàng alquran xaayowuñ la ko li nga mokkal di ko jàng xaayowuñ la ko li ngay lii moom wala nga tëdd xaayowuñ la ko dégg nga wax ju baax waaye walaa yélu du dagan nag li saw jaa ñeexal jëkkëram moom mi nga xam ne dafa gis réegal far joxa payam tey ak ñaari bëti moom ya du dagan muy laal loolu hatta taxtasi la fekk ba mooy sangoo de allahumma salli ala sayyidina moom la ma ci bëggoon laaj. waaw ci tarixa yi. waaw maanaam jigéen bi. waaw ci wasifa beeg lancé bi loolu maanaam mën na ko def. waaw mën na gis mbaax ba pare di. di lancé waaw di lancé. waaw mën naa xadara juma mën naay laasim mën naay wasifa waaye nag dafay fekk dañ koo tànnaloo. dañ ko tànnaloo waaye tey xam nga tey boo doon wasifa jawharatul kamal kenn du ko wir de fekk mën na ko def wasifa bu dee moom ba di ko def xam nga da koy def fekk amul njàpp waaye li tax ñu ne ka ñuy xaayee njàpp dafay maanaam mën naa jéggale la ca des nag mën na koo def bu gis reegalam jamono yo mu jëree fekk ba mooy setee la ci gën moom wasifa yi moo mën ko jéggale su ko defee nag laasim yi kii yi moo mën na ko def waaw laasim yi ak xadara jumaa yi mën na ko def te loolu dañ ko tànnaloo rek su ko defuti du tee dañ ko fay waaw di nga wax ji wax su ko defuti du tee dañ ko fay yoon waaw ndax diina lislaam bokkul ak yeneen kii yi diina lislaam maanaam tey boo waroon def ba mënatu la loola du tee yool boobu dafay ñëw waaw boo ñëwee ci tarixa bi ngir sa reegal it du tee da nga jot yool ba waaw di nga wax ju baax du tee da nga jot yool ba waaw waaye daal la gën a rafet daal mooy ki nga xam ne dafa gis réegal moom mooy bu wasifa moom na ko jéggale ba réegalam set dégg nga kii bëgg a jël askaaru tarbiya fekk mu ngi ngàntu loolu tamit ngàntul comme moom du ko tey jël loolu mu ngi mel ni rek ki bëgg a dugg ci diina ji ki bëgg a dugg ci diina ji dëgg la dañ ko sang dana sangu yaa ngi dégg waaye tey maanaam sangu googu ñu koy sang duut ne buñ ko sangul rek du mën a dem moo tax ñu ne la ki ñëw bëgg jël diine ji yaa ngi dégg
bëgg nañ mu gaaw a jël diine ji sax balaa muy sangu ndax dégg nga ba sango balaa mu ñëw dee mën na fay ñëw te baa duñ ko atte ci atteb lislaam lur koo xam ne dafa nekk muuma parce que muuma mu gannaaw fekk seede bu baati seede yi rek duñ ko atte loolu dégg nga jiwaat ndax xamaguñ mu ngay sangu bu ñëwee ndax dafay weddi wala de ndax dégg nga jiwaat xamuñ tuub gi ndax tuub bu dëgg la wala de te dégg nga moo tax kooku bu ñëwoon ba taxaw sangoon ba ñëwit maanaam moom mu sangoo mu yéex a sangoo yëpp mu ci xem waaw comme moom mën naa sangu ba ñëw bu deewoon ci diggante bi dañ koy àtte moom àtte l'islam parce que moom bu ñëwoon ba taxaw yi mënta wax baati seede yi kon ki nga xam ne dafa ñëw pour jël askaaru tarbiya moom xaaju loolu demal ba set ak yi demee noonu déedéet kooku dafa tilim moom tilimu roxo gi moo gën a rëy tilimu saayir bi moom lay xas kanaa bonoon kay ku jël askaaru tarbiya ba xam ci sa régal ci sa biir askaaru tarbiya war na ko aj kanaa war nga aj ko damaa bëgg a jël askaaru tarbiya waaw damaa gis mbaax en tout cas loolu du ci dara déedéet parce que xaal bi mu toll noonu dama ko bëgg a jël man naa am ba boo ko waxee ne ko xaaral ba sa mbaax gi set man naa am balay boo xaal boobu fay da yàqal nga ko ndax dégg nga wax waaw imaam dafa am ku ñëw ci moom sol lu gàtt ñëw ci moom ne dafa bëgg a dugg ci diine l'islam imaam jox ko sarte yi ba pare ñu bëri dañuy jax ba sëriñ bi kii moom li mooy jox sarte yi nag mais dafa dégg diina gannaaw bu nga ko joxee sarte yi ba pare nag foofu nga koy mën a wax nag li diine l'islam wax waaye joxal ba la ko sarte yi te naan ko demal nga soli lu mu ne ko yow de man jaaxal nga ma parce que man ñu bëree bëri ñëw naa ci ñoom sol li ma sol nii ma ñëw ñu daa xam na ñun déggul diina Afrique du Sud waaw mu ne ko ñu bëri ñëw naa ci ñoom sol li ma sol nii ñëw ci ñoom dañ ma dàq waaw dañu déggu diina rek yow kay balaa nga koy atte diina dafay fekk mu bokk ci diina ji ba pare gannaaw boo ko dugalee nag ci diina ji ba pare nag nga ne ko nag diina lii lay bañ ah waaye ku bokk gun nga bëgg koy kuti jox ko nga bëgg koy kuti ci ko amagul carte membre ah nga naa ko da ngay kuti si mu waa nanga day daw yaa ko yàqal moo tax ñu bëri dañuy sadd nit ñi ci yoonu l'islam waaw ñu bëri dañuy di sadd yàlla ci yàlla musal waaw moo tax loo ciy woote rek da nga ko war a xam mu gàtt xam ko mu néew xam ko mu bëri xam ko tuuti maanaam mu néew sax te nga xam ko mu leer ci yow naññi moo gën mu bëri loolu te xamuloo ko waaw leer na am nga mu ngi lay ziar Alaaji Touré. Alaaji Touré na ko maa ngi koy siyaara mu ngi ci laay bi waaw mu ngi ci. macha allah na ko ñu ngi koy siyaar bu baax comme boo ñëwee fekk imaam mu rawee la benn rakk waaw deuxième rakk bi mu toog waaw yow nga jóg moom dangay sujjóot wala maanaam nga ñëw fekk imam maam julli na benn rakk rawee na la benn rakk waaw léegi yow nga ñu ànd ak moom si deuxième rakk bi waaw léegi fu mu bu siggee bu kii day toog waaw moom dafa war a toog taay parce que mooy deuxième rakk waaw maam nga yow mooy sa première rakk waaw boo jógee yow gannaaw boo jógee dangay toogaat toog booba nga toogaat noonu doo sujjóotaat déedéet ndax lan njumteeg maa moom imam bi moo koy gàddu waaw dégg nga baax waaw bu fekkoon ne nag yow imam bi da ngaa fekk premier rakkam boobu mu julli te fekkewu la ko bu fekkoon moom daf ci juumoon war na sujjóot qabla wala mu war a sujjóot ba'da te yow fekkewu la ko woon waaye ñëw nga ci deuxième rakk bi ba mu ngi deuxième rakk bi nga jóg ba nga jógee yow dese nga benn rakk bu doon julli ñeenti rakk la nga jóg nga gis moom sujjóot nañ ba pare def ba'da salaam ba'da salaam mooy bu fekkee dangaa yokk dara ci julli gi ba nga yokkee ci julli gi nga sujjóot gannaaw boo sëlmalee nga sujjóotal yee ñaari sujjóot taaye sëlmal su boobaa xam nga yow njumte nga fekkutoon la fa waaye la la balancé ci julli gi ba nga balancé ci julli gi mooy tax yow itam boo ñëwee donte fekkewu la ko woon dangay sujjóotaal yow ay man laa sujjóot xànd ak moom de ñoom bu ñëwee sujjóot yow doo sujjóot de parce que su julli gi pareewul buy imaam du sujjóot qabla wala ba'da yow bokk goo ca parce que qabla maanaam balaa muy sëlmal lay doon ba'da
gannaaw boo sëlmalee te yow boo sëlmalee ci diggante bi te julli pareegut léegi nag dangay xaar ba mu def li mu def bu ko defee ngay jóg indi ràkk boobu ba fekkee xabla salaam la julli woon la ci juyoon nga sujjóot xabla salaam ba fekkee ba'da salaam la sujjóot nga ba sujjóot ba'da salaam nga doog a jeex leer ko tey ci tarixa bi maanaam fu ñuy war a fayee laazim ak wasifa maanaam fu ñuy war a yéenee fay ak joxe bi waaw xam naa ne ñu ngi boole ñaari pàcc yi waaye ba tey baax na xam nga lu ñu bëri danañuy yéenee fay foo xam ne fekk ñu ngi ciy joxe ci tarixa bi léegi nga gis koo xam ne yaakaar naa ne bu maanaam masalan tey wir daaw ngoon fu mu commencé buñ jëlee takkusaan waaw muxtaar mi fan la yam ah maxtaar mi dem na ba gannaaw timis wala sax ba maanaam tey daal ci gàttal boo toogoon fi ne fekk ba ñu noddee fajar ba ñu noddee fajar foofu boo fay joxe yow sa wir daaw takkusaan yi boo fay joxe doo yéene ne damay fay dangay yéene ne damay joxe am na ñoo xam ne bu leen rawee rek yaakaar nañ ne fay la ñuy def léegi nag foo war a yéene nag joxe nga yéene fa fay baaxul moo tax danga ko war a xam mooy borom Laxdar yi li mu wax laa yahilu daganu lil mukallaf ñaal mukallaf an yaf'ala muy jëf fi'lan ci jënn jëf hatta ya'lama lu dafa xam ak hukma la yàlla te ci jëf te lii xam ko jafewul benn fan ñaari fan ñetti fan nga xam ko mu leer nañ ci sa bopp dégg nga wax ji baax kon wir daaw ngoon wi gannaaw boo jullee takkusaan fa la commencé ba ngay julli fajar fekk ba ñuy jullee fajar ba maanaam ba ñuy jullee ji fajar foofu booy kii fay kii ngay jox ndax dégg nga wax ji baax waaw wir daaw fajar wi mu ngi commencé moom itam bi nga jullee fajar ba kañ ba ñuy julli bi nga julli suba laa wax fa la commencé ba balam maanaam muxtaar bi fu mu yem ba yor fi ñuy war a naafila bu baax muxtaar ma moo jeex mais duróori yi jeexul duróori yi dem na ba kañ dem na ba tàkkusaan léegi nag duróori yi doo ci yéene yow fay dafa wax muxtaar mi moo la raw waaye duróori yi rawul la te duróori yi ak muxtaar mi yëpp boo caay joxe mu yéene joxe ngay wax parce que waxtu yi demagul waaye nag fañ tàmmoon mu gën a rafet moom passé na la loolu mooy muxtaar di nga wax ju baax fa mu gën a baaxee daal passé na la di nga wax ju baax waaw mu ngoog waaw wasifa moom itam noonu la wasifa bi xam nga moom suba wasifa moom bëccëg bi yëpp ba jant bi di sox foofu wasifa baax na wasifa benn yoon lay di gën yi foofu fi def rek baax na waaye nag li ca gën te mu gën te bàyyi tànnal ñu ko mooy gannaaw boo julee timis moo ci gën lu kenn ku nekk nag booy def dara la gën nga war a tànn waaye teewul boo xëyoon tey suba teel def sa laasim ba pare wasifa day wér de def sa laasim day wér de maanaam bu la timis bi rawee waaw fan ngay demaatee ba yéenee joxe ba yéenee fay maanaam fi ne bu la timaat jëf bu la maanaam timis ji rawee maanaam bu fekkee timis ji raw na la fan ngay dem yéene fay maanaam fi nga ren dem ba yéene fay ci laasim rek ba ñuy jullee fajar waaw ba bañ jullee fajar ba tey rek yaa ngi ci kii di nga ji wax waaw maa astafurlah xarub fajar maanaam fajar farat maanaam bu ñuy salaatu daal ci gàttal bu ñu ne asalaatu xayr maanaam bu ñuy julli gi yeetee ak salaatu du benn julli gi ñuy nodd gi ñu njëkk a nodd loolu fajar ji xar na bu ñu xëccee salaatu nag jeex na même bu fekkoon ne tey dangaa war a naka la dangaa war a jiital sa wasifaaw suba sa laasimu suba damaa juum sa laasimu suba boo ko waroon a jiital tey ci ngoon gi nii gannaaw boo jullee gee ñu ne ba nga xam ne lu mu gàtt-gàtt bu fekkee dangaa mel ni man ci yéex ci jàng man nga fay jàng lu mat juróomi isib wala li mu ñëw ne ñetti isib ñu ne mën ngaa foofu mën nga faa commencé joxe sa laasimu suba
ngir lan ngir barkelu ci guddi gi ndax benn per salaatul faatiha boo wér di ci guddi gi dafay taxawee juróomi per juróomi téeméeri salaatul faatiha ci bëccëg masalan tey benn per salaatul faatiha ci guddi gi dafay taxawee juróomi téeméeri salaatul faatiha ci bëccëg ngay barkelu ngir barke guddi googu nga wax nga bëgg a def sa laasim waaye fi ne nii boo ko defutoon nag defutoon laasim suba ba nga xam ne fi ne commencé nga ne ba commencé astaghfirullah dégg nga ko dem ba ci salaatu ala nabi balaa nga àgg ci laa ilaaha illa nga dégg ñu ne asalaatu xayru mina nawmi rëcc na la yow rëcc na la amul profité da ca àggale de wala boo ko àggalee ngir ëdëb du teeyoo waa laasim suba danga koy defar ndax de mooy wax waaw bon foofu lay jeexee moom itam bon foofu lay jeexee léegi jéegulu de waaw kii safa 8 heures moom itam waaw maanaam fan lay jeexee ci kii bi ci guddi gi maanaam boo ko julli ba ban heure lay jeex xaru fajar waaw safa ak wetar safa ak wetar maanaam julli wala ko waaw waaw julli wala safa ak wetar ba maanaam ba xaru fajar foofu lay jeex moom mooy bu ñu salaatu wala bu ñu ma xaru fajar boo déggee ñun as julli maanaam julli noddu googu ñu njëkk a def xaru fajar lañ koy def nodd ak yeete gi nodd ak yeete gi waaw noddu gu njëkk gi loolu mooy xaru fajar foo déggee ñu noddu gu njëkk rek xaru fajar jot na boo génnee nga gis weex-weex yeeg yi kii noonu loolu la ñuy wax xaru fajar xam nga mag ñi bu njëkk amuñu woon luñ daan nattee ci loolu lañ daan nattee amuñu woon montre yi ñu nattee ci loolu lañ daan nattee boo fajar yi xasee xar rek safa ak wetar moom rëcc na ñii nag danañ ko fay am na ñoo xam ne duñ ko fay mais ñi ëpp ci borom xam-xam la ñoo xam ne dañ koy fay waaye nag li gën a wóor daal mooy fexe ba balaa ngaa nelaw gën a amuloo benn ngànt nga def safa wetar parce que ci jamono naa Seydina Omar ak Seydina Aliyu kii dafa julli moom da balaa muy julli maanaam balaa muy def safa wetar dafay xaar ba maanaam waxtu mu mujj ñetteelu waxtu ci guddi gi mu doog a jot def safa wetar waaw mu doog a jot safa defa wetar kii nag moom balaa muy tëdd moom lay def safa wetar waaw di ma ji wax xam nga kii moom dafa wóoluwu dafa wóoluwu ndax dana yeew kële na moom dafa doyloo yàlla yaa ngi dégg waaw xam yëqin ne moom kii dafa am jot bu rafet kii nag moom ragal ba xawfu la ak rajaa waaw kii dafa doxee xawfu kii doxee rajaa kii nga xam ne dafay doxee ci xawfu mooy ki nga xam ne yaakaar na ne bu tëddee du yeewu mu ne xaaral ma def safa wetar ki nga xam ne nag dafa xaar moom ba 4 heures mu doon adduna bay na irtijaa wal mun naa loolu la borom durée di wax na daal diggante yaakaar ak mébét rek moo tax kuy yaakaaral lu baax kuy mébétal lu baax ndax booy dee mën a demaale yiwi dégg nga daa am posé question fii rek ci kii bi waaw nee na def exprès bàyyi ba plus de 3 jours fekkee ni sax am na seng lii rek man sama wolof bi dafa xaw a kii tuuti quoi. def exprès bàyyi ba plus de 3 jours. fekk ni sax amaana set nga. est-ce que loolu. maanaam li mu bëgg a wax xanaa ci régal la bëgg a waaw wax si régal maanaam koo xam ne li mu bëgg a laaj mooy koo xam ne da set na sen na waaw. gannaaw boo set xam nga jigéen ñooñu dañ ciy daan léeg-léeg dañuy gi ko set ba pare na damay xaar ñetti fan ba xam wallaahi fekk na ñetti fan yooyu bor la waaw loolu mooy question bi. ndax yonti sallallahu wax na ko na ne xoolal jigéen ñi boo xooloon seen genn wàlli dund yëpp maanaam ngant li tax na duñ ko julli ban boo xooloon seen genn wàlli dund ah masalan genn wàll gi julliwuñu ko ngir lan ngir reegal weer bu nekk li ngay gis reegal buñ ko ci génnee daanaka sa genn wàlli dund gi yow boo dundoon tey juróom benn fukki at daanaka sa genn wàlli dund gi yëpp maanaam du loo julli ndax ngant wasin maanaam dereti wasin dereti ngant yi demee noonu yooyu nag bu fekkee ne julli wala ko nag ah waaye boo setee gaawal moo tax borom nax dani dafa la wax ne walaw fi yawmil wilaadati bu fekkee ne set nga doon tey bis ba nga amee doom la gannaaw set nga demal nga sangu ji dem julli ji yaamu yàlla walaw fi yawmil wilaadati léegi nag da ngay set ba pare ne xaaral ma teg ci ñetti fan ki ciy teg ñetti fan mooy ki aadaam maanaam ki nga xam ne aadaam juróom-benni fan la woon maanaam lim daan gis réegal juróom-benni fan la bu ko amee jeex juróom-benni fan yooyu bu fekkee daf ko am te daggut yow lañ la wax ne toogal ñetti fan dolli ci ñetti fan su daggut dangay dem nga jàpp ji nga julli waaye set ba pare na damay xaar ñetti fan
ñetti fan yooyu bor la ci julli da ko war a fay. kii nii dafa posé question nee na safa ak witar noo koy defee. waaw safa ak witar niñ koy defee ci ngiram imam Malik maanaam niñ ko defee sax la safa boo ko déggee mooy peer safa mooy ñaari rakk dangay julli gannaaw boo jullee gee ba pare yaa xam naafila yoo ci mën a def naafila yooyu ngay def ñaar yi sax safa la waaye boo déggee ñu naan safa maanaam dangay def ñaari rakk sëlmal ba pare doog a indiwaat benn rakk boo xam ne moom benn rakk lay doon nga sëlmal léegi nag liñ ciy jàng loo ci jàngit ba ci ngiram imam Malik lañ ca baaxoo jàng ñoom lañ ca sopp pour ñu jàng ko mooy fatiha ci safa bi nga jàng fatiha benn yoon ñu nga ko sabbi isma rabbikal a'la muy ñaari lu rakk nga rukon sujjóot taaya sëlmal def nga safa nga amut nag wax ci diggante boobu amut dem fa wetar nga yéene ci sa wetar su ko defee nag nga def benn rakk boobu wetar mooy benn bu tóol mooy tóol waaw mooy impair wetar mooy impair benn rakk bu ngay julli nag bëgg nañ ca nga jàng ci fatiha benn yoon qul huwallahu ahad benn yoon qul a'udhu bi rabbil falaq benn yoon qul a'udhu bi rabbin nas benn yoon nga rukon siggi ci rukon bi sujjóot siggi ci sujjóot bi toog taaya sëlmal loolu mooy wetar loolu mooy lu gën. waaw mooy maanaam loolu ci ngiram imam Malik waaye ndegam ci julli farata lañ ngay wax ne la loo mokkal ci alxuraan jàng ko waxuma laa nag naafila ah dégg nga ñu baax ah mu ngoog léegi kii ñaari rakk fajar yi. waaw ñu salaatoo. waaw ñaari rakk yi tamit maanaam boo yeewoo fekk ñu salaatu. bay julli fajar. waaw wala da nga koy def ba pare door a julli. waaw xam nga ñaari rakk yooyu bu fekkee ne da ngay julli ci mbooloo dañoo wax ne bu waxtu wi xatee bu fekkee waxtu wi dafa xat da nga koy rootal yaa ngi dégg yaa ngi julli ci mbooloo te salaatu jamaati afdalu min salaati fasi bi sax mi seen darajatan te dëgg la na maanaam naafila la nag waaye naafila buñ xamem la maanaam gu dëgër la sunna su dëgër la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñaari rakkaay fajar yooyu yaa ngi dégg moo gënal yàlla àdduna ak la ci biiram xanaa bon rëy na waaye nag boo ñëwoon fi ni fekk ñi ngi julli ah te yow defagu la ñaari rakk yooyu dangay ànd ak nit ñi ci julli farata boobu soo demee ba nga xam ne nag jant bi fenk na ba daw lu man ñetti gopp nga xam ne fi ne nii waxtu naafila la xanaa bu ñu demoon tey ba 9h jot wala 9h30 wala ba diggante ba 10h fi ñu naafila rek bu ko defee nag danga koy fay danga koy fay ndax di nga wax danga koy fay. boobu yan saar lañ si soog a jàng. ah ñaari rakka fajar yooyu. ñaari rakka fajar ba ñaari rakka fajar yi danañ ci jàng Fatiha kese baax na wér na su la neexee nga jàng ca Fatiha ñu bari nag dañ ne ku ciy jàng Fatiha benn yoon alam nasara benn yoon ji nga ko muy rakk bi ñaari rakk bi nga jàngat Fatiha benn yoon ñu nga ko inna alam tara benn ñaari alam yooyu ñu ne waxuma la dara ku ko jàng da nga am yool ba pare te sonnoon yërëm naa ko ku lay jéem a fexeel mu yërëm naa ko kon da nga ci xam yàlla ba pare xam ci garanti goo xam ne kenn du la mën a sonn man de moom lay def ñaari alam yooyu maanaam nga jàng ko donte nag boo jàngoon Fatiha rek ba tey baax na waaye nga jàng ko masala nag ñëw nga ci jàkk ji ñu ngi bëgg a julli su la neexee mën nga profité nga jàng Fatiha waaye fal waaw waaye fal ko pour mën a jot gars yi pour bañ raw la parce que am na imam yoo xam ne dañoo gaaw balaa ngay def dara ñoom fekk na sëlman ne waaw naafila nag doo ko topp ba farata di la raw naafila doo ko topp ba farata di la raw dégg nga moo tax ñaari naafila julli googu li ci yàlla dañ ci nga xamul toll te heure boobu ci la nelaw neex te yàlla mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari rakkaay fajar yooyu maanaam li ci nekk moo gënal yàlla adduna ak li ci biiram di nga ko di nga am na ci yu neex am na ci maanaam tiyaabu yu bëri yoo xam ne di nga fi ñu ko roof kuy nelaw du ko am de kuy biddanti du ko am de waaw waaw moo tax kuy biddanti du ko am waaw gars yi nag bu ñuy def commerce bëgg nañ
ko maanaam xaalis bu bëri waaye daal commerce yàlla bi dama defe dañ ko desee gëm man ma yaakaar nañ ko desee gëm ah seetloo waaye mu nga su ko defee góorgóorlu leen ci loolu ku ko mën nag di ko jàng Fatiha benn yoon alam nasara benn yoon di nga ko alam tara ñaari rakk bi nga jàng alam tara bu ko defee ñaari yu ku koy def xam nga garante te noonu du man ceew dara yërëm na sa noonu kay incha allah. daam kii ma doon laaj ñaari question yu may laaj waaw benn bi dama mu duggoon si benn juma waaw di julli waaw premier rakka bi di ma nar a raw imam bi di rukon waaw bu may rukon siggi ma njëkk koo siggi ci saa si ma rukon waat waaw boobu noonu ndax rakka boobu dafa maa raw wala ànd naa ci ak moom maanaam nga ne noo def dama fekk muy taxaw laataa muy rukon waaw ma ànd rukon ak moom waaw ba may rukon ak moom nag dama ko njëkk siggi ci rukkoo nga ko fekk waaw ci rukon laa ko fekk waaw ba pare ma njëkk ko siggi ah dangaa rukkoo njëkk ko siggi waaw waaw ah dangaa foog ne siggi na mais loolu njumte la waaw njumteeg maa moom imam moo koy gàddu ah di nga wax wax imam daal lenn lañ bañ nga njëkk ko def njëkk ko sujjóot ak njëkk ko sëlmal moom boo ko defee da ngay jëli jaar waaye yi ci des yi boo ko defee mën nañu ko gàddu ba mooy ku toj la nag ku toj la moom yaa koy defee nag beneen bi lu waral njëkk ko sujjóot ah maanaam yëpp farata la léegi ñu bàyyi yëpp dem ci njëkk koo sujjóot waaw ma ne lu waral loolu waaw xam nga njëkk sujjóot imam waruñu ko njëkk sujjóot xam naa fi ngay laaj moom xalit ci télé bi galaat xam naa ko waaye waaw imam duñ ko njëkk sujjóot doo ko njëkk sëlmal bu fekkee li nga bëgg a dégg la mooy kilifa kenn du ko jiitu bu dee ci saay ci sariya sax ci yoon sax ci sunna ci yoon ndab sax boo ko toogee xam ne kilifa bul njëkk dugal ci biir loolu sufiyanke yi ñoo ko gën a xam xamula bul jiitu sa kilifa ba ci biir ndab bul ko njëkk a jiitu parce que bëri na lor yu fa nekk ci biir ndab loo xam ne maam tey bu ca lor nekkoon yow teggin bi nga am bàyyi sa kilifa mu jiitu rawatina buy borom ndigal loola mën na koo gàddu moom te du ko lor lala ca lor la mën na koy gàddu te du ko lor soo bëri na gune gu yax galan ci biir ndab dem dayoo ko ko yóbbul dégg nga jàkkalante maag moo ko yóbbul waaye da ngay yaru loolu lañ ci bëgg a jóg rek xam nga julli yow rek lay jàngal julli lim ëmb dafa bëri yow rek lay yow doomu aadama rek lay jàngal noo war a dundee waaw yow rek la lay jàngal waaw noo war a dundee su am daa ma posé fii question waaw nee na ban waxtu lañu placé ruux ci nit ban waxtu lañ lañu kii ban anam lañu dugal ruux ci nit moom laajam bi doy na waar ah yonent bi ñu ko laajee fi roxo moom daf na roxo moom mbir yàlla la waaw kon li roxi mu amrillah maanaam daa boo wax maanaam ruux bi ah dañoo par exemple maanaam dañu kii bu pare nit bi dañu kii pare ni ñoo roofu ruux bi wala ruux bi waaw yow xaqan maanaam alquran moo ñu wax nañu yàlla dana jël ci biir yaay ñeent fukki fan mu nekk lumbul deret ñeent fukki fan mu nekk sóox ñeent fukki fan mu doog a complété loolu ñetti ñeent fukki fan ñaata la téeméeri guddi ak lan ak ñaar fukk téeméeri guddi ak ñaar fukk ñaata weer la ñeenti weer la téeméeri guddi ak ñaar fukk ñeenti weer la mu ne bu man yàlla ma doog a jëli rooxa dugal ci kon doomu aadama bi balaa yàlla dugal ci moom rooxa du nekk na maanaam mooñ nañ ko defar ko ci xaalamul xalqi di nga ko ci xaalamul asbaab ba mu mat yàlla doog a jëli rooxa nag dugal ci ndax di nga ko wax waaw bu jëmm ji matee téeméeri ba mu nekkee ci doomu aadama lépp ñu formé ko ba yàlla defar ko ba mu baax ci la doog a dem jëli rooxa dugal ko moo tax rooxa moo mag jëmm moo tax rooxa moo mag jëmm ni nga magee néeg bi nga dëkk néeg bi nga dëkk dañ la ko tabaxal wala nga tabaxal ko sa bopp ba pare doog a dugg waaye léeg-léeg nga dégg ak kër gi de yàggut léeg-léeg nga dégg ak kër gi de yàggut fi waaye kër gi yàggut fi borom néeg bi yàgg na fi waaw tax yàlla dafa borom néeg bi te bañ a jaamu néeg bi néeg bi mooy cadre bii borom néeg bi nag mooy liy dundee néeg bi ko yàgg na fi de da nga xam fu ko yàlla roccee dugal ko
léeg nga gis jigéen ju dóor doomam ci bopp loxo bi métti mu ne xëy yow xam nga loo doon mën na ko wax nga dëgg xamul lu mu doon ba xamul roogee fu ñu ko jëlee dugal ko mu waaw jaax waaw moo tële beneen question bi waaw maanaam koo xamante dafa nekk si wasifa waaw di wasifa laataa muy pare ñi fekk ko yootal ko loo xamante ne urgence la te lu mu war a lijjanti moom rek moo ko mën a lijjanti ndax moom day dagg wasifa bi maanaam koo xam ne maanaam dañ koo fekk si wasifa waaw mu di ko yootal loo xamante ne moo ko war a régler urgent waaw man ne ndax day dagg wasifa bi dem régler ji waaw la may rek la ci mbiri adduna la wala mbiri lan la maanaam ci mbir loo xamante ne ku feebar la wala koo xamante ne kuy war a fayal la yu demee noonu ku ñu war a fayal xaalis ak yu demee noonu maanaam daal koo xam ne dañ ko dafa loru waaw ku loru ñu xooyee la ko waaw waaw danga ngay dagg wasifa bu doon julli sax nga dagg ko dem si yoon ndax loola ngay dawali mën naa am boo yéexee borom loru te lii mën nga koo fay bu paase dexa dégg nga wax jeex na ak la ci biir loolu comme question bi ndax wasifa ba mu yàgg xaafti na ko jug dem tuf li ñëwaat loolu moom waaw loolu de moom bokk ci ëddëm moom loolu moom bokk ci teggiin nekk ci wasifa ba mu yàgg xax di ko dem tëf la ji fële loolu bokk ci teggiin waaye yàqu wasifa ah waaw xam nga wasifa moom li koy yàq la ci ëpp bu fekkee da ngaa tojal wala nga wax joo xam ne yaa ko tey mais ñàkk teggi mën naa yàq wasifa te loolu dafa bokk ci ñàkk teggi ki fekkee nag ki koy def dafa xamul nag dañ koy xamal moo tax bañ nañ ko sax booy wasifa kilifa yu bari da nga gis dañuy dem ba taflit ñëw ci seen gémmiñ ba ci biir julli gi mais li lay bañ nga def mooy taf maanaam xaraf bi génn maanaam masalan nga ne xaax na taf su ko defee rek yàqu na julli nga yàqu na moo tax ñi bëgg tey nga am musuwaar boo xam ne même bu fekkee loolu dikkal na la nga def ko defin boo xam ne doo dérange sax nañuy diri sam dafa set mais nekk ak ay ni xaaxtandiku di yàq seen xel yi loolu baaxul dangay jël morceau nga def ko def bu rafet yaa ngi dégg ci sa nit ñi duñ xam ne sax am na loo génne ci sa gémmiñ dañu yaakaar ne loo yaxoon loo saxoon la rek yar ko léem ci sa morceau ba mu baax nga teg di nga baax mais nekk ci wasi ba pare léeg-léeg wala sañoo wala téléphone nga jot dem di loolu ñàkk a xam nga waaw nit na da nga war a góorgóorlu xam waaw naa ñu ngi ci live nag rek live la baax na maam salaala si kon si yàlla dafa war jaam Média des jeunes Alfayda. dafa war jaam bi te jaam yi dañu war a dëkk ci diggante yàlla te jaam yi dañoo war di dëkk ci sant yàlla